والآن الأبرار في الأخرى فاتني بالأنجاب رفقني الجنان المجيد ولي سواي سوايتي رجعني الليل والفجار أكرمني بادهم بكتابي وسنني عن جانب العتاب لم يلوني إلى دخول الجنة خير الزهرات عليه المنى لم يلوني سجن ولا ويل عمر أقبل سر المسؤول لا حبا ولا إله إلا الله عداني الله وإنه بديع وانخاد لي له بأرواح المدين فلاني خالق من سواه وانخاد به لا يرى سواه كتاب ربي كان لي وكنت رسول الأقدار والمفاسد سلامة الجانب واسد أكرمني الله بشكر وما يختار ولي غد له وما وبالبقاء النبي سراو هبات ذو الجلال والإكرام خالد المرتب الكرام لا يخد لهما ولا يكون أبدا من ممكن أسوسك أبدا في كوني التي من الإله يوسف خاب أني كونه في الفرس دلاني الله على لاعب لا يقار لي وهم مريد قبلاه نينا سري مرتضى نينا كسمه نينا كم تروم رك نينا مرتضى موي كونو گرم wala lu ñu gërëm te tur wi nee na te tur wi dafa nuru jikko ji nee na dafa nuru jikko ji bu baax a baax nee na daa nuru jikko ji bu baax a baax xam nga olof dafa wax ni li nga diwoo na nga ko xeeñ nee na olof dafa wax ne li nga diwoo na nga ko xeeñ am na action yu muy def nee na am na action yu muy def ku ko gis da nga xam ni ku ko gis di nga xam ni mi ngi liggéeyal yàlla mi ngi liggéeyal yàlla liggéeyal yàlla nag nee na liggéeyal yàlla nag dafa neexul lu ne danga ko dégg nee na lu nekk di nga ko dégg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu woote ci Makka nee na bi mu woote ci Makka dañ daan wax ni waa Makka dañ daan wax ni nee na waa Makka dañ daan wax ni ku wax laa ilaha illallah ñu rey la ku fi wax laa ilaha illallah ñu rey la bañu ci dara nee na bañu ñu ci dara yonent bi jóg nee na yonent bi jóg di bëre di xeex di muñ ba yàgg ñu ni ku ko waxatul ñu rey la ba ci yàgg ñu ni ku ko waxatul ñu rey la diggante ku wax ñu rey la nee na diggante ku wax ñu rey la ak ku wax ñu rey la nee na diggante la bu doy waar nee na daara dafa am ay bëñ bëñ yooyu su la ko signé soo sàgganee rek daw waaye boo taxawee nee na muñ dal nee na lépp dina la fa fekk incha allahu nee na lii nee na lii dañoo ñëw tey ci turu maam Malick
si turu Serigne Mame Malick Sy. sa nawle. nee na di sa nawle. di sa nattaango. di sa naataango. nattaango ak nawle nag bokkul. nee na naataango ak nawle nag bokkul. nattaango day naan. nee na naataango dan naan. Adama Modou Seck. dan naan Modou Seck. ak Samba Diop. ak Samba Diop. kan moo dàq ñëw. nee na kan moo dàq ñaw. loolu mooy nattaango. nee na loolu mooy naataango. nawle nag. nawle nag. jikkoom da lay doy. nee na jikkoom da lay doy. sa jikko doy ko. sa jikko doy ko. ànd. ngeen ànd. ñoom ñoo xam ne nawle. nee na looloo tax ñu naan nawlante. yàlla na sax. nee na te yàlla tax. Malick Sy. nee na Serigne Mame Malick Sy. la mu waxoon keroog. nee na la mu waxoon keroog. ñëpp dégg nañ ko. nee na ñëpp dégg nañ ko. loolu day tegtal ni. nee na loolu day tegtal ni. ay nawle lañ. ay nawle lañu. yàlla na sax. nee na loolu yàlla na sax. ndax. ndax. seen ñaari maam yi. nee na seen ñaari maam yi. ñoo bokkoon lu ñu bëgg. nee na ñoo bokkoon lu ñuy bëgg. ñoo bokkoon lu ñu wut. nee na ñoo bokkoon it lu ñuy wut. kon. nee na kon. bu ngeen ñëwee. bu ngeen ñëwee. sol seeni dal. sol seeni dal. duñu kontaan ci. nee na duñu mën lu dul kontaan ci. ndax lii dafa rëy lool ci ñun. ndax lii rëy na lool ci ñun. day wax di seede Mame Malick. nee na da ngay wax di seedeel Mame Malick. Mame Malick di wax di la seede. Mame Malick di wax di la seedeel. loolu dafa doy sëkk. nee na loolu dafa doy sëkk. waaw bañ fa jógee nag. nee na moo tax lii bañ fa jógee nag. Samba Diop Serigne Samba Diop. nee na Alhaji Samba Diop. président fédération bi. nee na président fédération bi. nee na mi ngi lay gërëm bu baax a baax. nee na mi ngi lay gërëm bu baax. mi ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax. nee na mi ngi lay gërëm di la sant bu baax. loo xam ne amul commencé amul mujj. nee na ngërëm loo xam ne ak sant loo xam ne si am na fu mu tàmbale waaye amul fu mu yem. mi ngi lay koy gërëm. nee na ñoo ngi lay gërëm bu baax. ndax ñëw ba nga fa ñëwoon. ndax ñëw ga nga fa ñëwoon. dafa rëy trop. nee na ñëw googu dafa rëy trop. dafa rëy trop trop. beneen affaire la. nee na beneen affaire la. ngeen nit dina def loo xam ne. nee na nit dina def loo xam ni. yaa xamul lu mu ci jublu. nee na xamul lu mu ci jublu. yaa xamul lu mu ci jublu. yaa xam li nga ci jublu. yaa xamul la mu ci jublu. yaa xamul la mu ci jublu. waaye moom xam nañ ko. waaye moom xam nañ ko. moom xam nañ ko. ñoom xam nañ ko. gis nga nit. nee na nit. su kilifa. nee na surtout kilifa. foo ne. foo nekk. da ngay defar. da ngay defar. tool diine ab tool la. nee na te diine ab tool la. ku ne da ngay bay. nee na ku nekk da ngay bay. dóor sa waar. dóor sa waar. wala dóor sa dëpp néeg. dóor sa dëpp néeg. ngeen di bay. ngeen di bay. ngeen daje. ngeen daje. fu ngeen daje. fu ngeen daje. foofu day set wecc. nee na foofu day set wecc. loolu moo leen dal. nee na loolu moo leen dal. mas naa wax Mame Malick ni ko. nee na mos naa wax Serigne Mame Malick ni ko. am na cat bu leen topp. ni ko am na cat lu leen topp. mu ngi ban cat. mu ni ban cat. mu ne ko loo jàng. mu ni ko looy jàng. loo jàng. loo jàng. loo jub. loo jub. bu ñu seetu Alaaji Malick la. bu ne sëtu Seydil Hadji Malick la. surtout maam borom Touba la. wala sëtu maam borom Touba la. ah kooku du dab maamam. ñu ne kooku du dam maamam. mënoo fexe ba duñ la ko wax. nee na mënoo fexe ba duñ la ko wax. kon nee na kon. gën a laxasuwaat. dañuy gën a laxasuwaat. gën a góorgóorlu. gën a góorgóorlu. di dégloonte. di dégloonte. te bañ déglu kenn. te bañ di déglu kenn. parce que am na ñoo xam ne kat. parce que am na ñoo xam ni. ku leen déglu doo dem. nee na ku leen déglu doo dem. kon ñu ngi lay sant bu baax. kon ñu ngi leen di sant bu baax. Mame Malick mi ngi lay sant. nee na Serigne Mame Malick mi ngi lay sant. ci biir. ci biir ak ci biti. di la nawloo. di la nawloo. di la bàyyi xel. di la bàyyi xelit bu baax a baax. loolu dafa rëy ci ñun. nee na loolu dafa rëy ci ñun. murit ak tijaan. nee na murit ak tijaan. benn la rek. benn la. xanaa xamoon ne tijaan. xanaa xamoon ne tijaan. murit la. murit mooy ko laxasu jëm ci yàlla. nee na murit mooy ki laxasu jëm ca yàlla. baatu araada. baatu araada. ci la ñu ko tëggee. ci lañ ko tëggee. araada. araada. yuridu. ñu ni muriidu. muridu. ñii ni mariid. ñii du marit. mariid moo baaxul. marit nag moo baaxul. murid waaye murit. ñëpp ko bëgg a nekk. ñëpp ko bëgg a nekk. ku nekk mu yàlla nangul la. nee na ku nekk murit yàlla nangul la. nga xam ne baax na. di nga xam ne baax na. tabaarakallaahu. fa tabaarakallahu. lii déwén yàlla na dàq. nee na lii déwén yàlla na dàq. yàlla na gën a neex. yàlla na gën a neex. yàlla na jag. yàlla na jag. fa tabaarakallahu. nee ngeen baal ñu àq. yàlla na yàlla boole baal. yàlla na yàlla boole baal. jaay Seydou Wujud. bi jaahi seydil wujud. di jël
kaddu ci ndigalan Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké mu sëriñ Cheikh Dar Rahman mu sëriñ Ibrahima borom dër bi nee na mu ngi leen di dalal jàmm ci bis bu tedd bii di laylatul xadar nga xam ne wax nañ ne ni ko sëñ bi waxee léegi moo gën junniy weer ñu wax ne malaayika yi dañuy wàcc ba asamaan su mujj si di sabbal suñ borom nee na di tudd yàlla ba fajar gi xotti te lépp doon yiw ak tuyaaba sëriñ Mourtala nee na mi ngi sant ñi nga xam ne dañoo am yéene jëf ci bis bi teew ci feeñ ci ak donte wuute nañ ko sax ñu yéene cee ñëw sëriñ bi nee na jataay bii lu sedd xolam la ndax nee na nit kat amut lu dul mbokk doomu aadamaam yi mu jiital ci nag ñi nga xam ne dañoo bokk diine yi lislaam jataay bii nee na bu ko neex la li waral mu neex ko mooy délégation bii nga xam ne dafay teew délégation la boo xam ne ki leen fi yebal day bokkam di kilifa di soppeem ñu koy wax sëñ Mame Malick Sy bu Tiwaawan mu nekk jëmm ju baax bokk fu baax sëtoo fu baax xam lan mooy mbokk mu téye bokk gi ndax ñoom ñoo bokk menn maam te loolu xam na ko di ko dund te doxal ko doon nit koo xam ne fu mu ko fekk da ko jox cër fu mu ko gisutit bu wootee jataay ña fa teewu donte xamuñu sax sëñ Mourtala dana leen digal ñu fonk ko jàpp ko te bàyyi ko xel loolu nit ku baax rek moo koy def sëriñ bi nee na délégation bi fi teew nga xam ne ñoom ñoo fi nekkal sëriñ bi muy sëriñ Samba Diop mi fi nekkal sëriñ bi ak imam bu tedd bii di imam Ousmane Mbaj nee na na ngeen xam ne ñëw ngeen seen kër ñëw ngeen fi ngeen dëkk ndax fii de bu leen ko wutaleeg ëttub sëriñ boobee leen yebal fii ndax baax goog yi nga xam ne sëñ bi da ko koy seereel jataay bu mu toog wala tant bu mu tant sëñ Mourtala nee na loolu moom jàpp na ne ci sëriñ ba sax la nekk ndax moo baax baaxu boppam rek di ko seereel jikko yu rafet yooyu sëriñ bi nee na kilifaam gii teew di borom dëkk bi di imam Malick Sow nee na mi ngi lay dalal jàmm di rafetlu jéego yi di rafetlu teewaay bi ak dëggal gi nga dëggal jataay bi te taaral ko nee na xamal ne def nga lu ko neex ndax fekk nga ko ci biiri bokkam sagal ko sëriñ bi nee na mi ngi lay dalal jàmm nee na xam na ne ànd nga ak njaboot gépp mi ngi teg nuyoo bi sa loxo nga jàllaleel ko ci mboolem njaboot gi nga àndal ndax yow yaay borom dëkk bi borom dëkk nag ku ko moom comme yaatalul ca dëkk ba mënoo faa yaatu te sëñ Mourtala yaatu na ci dëkk bi lool moo tax nga xam ne kon sa jëf moom àgg na Touba àgg na Daaru Rahman sëñ bi yal na la yàlla fay nii nga yaatale sëriñ Mourtala mel na ne yaatal nga waa Touba yëpp yal na la seen maam ju baax ji sëñ Touba foo ko fekk yal na la yaatal yow itam kon nag délégation bii nga xam ne sëñ Samba Diop ak imam bu baax bii di imam Mbaj ñoo ko jiite ci turu sëñ Mame Malick Sy sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant mi ngi leen di gërëm mi ngi leen di jottali nuyoom ak cantam ak ngërëmam ci kilifa gi leen yebal ndax wane na ak mat jëfe na ko te it wane na cofeel ci moom wane na ne fonk la ne ko lim bëgg ci dëkk bi mooy diiney lislaam jim fi saxal ak bisam bu tedd bii nga xam ne ci la ko taamoo def muy bisu laylatul xadar sëriñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax di leen sant yéen délégation bi ndax ndaw lu ne dara jëy ka ko yónni rek la yor nee na mi ngi leen di dalal jàmm di rafetlu seen kaddu yi di rafetlu jataay bi yàkkamtiwu leen benn yoon kon na mel na ne wekk ngeen ka leen yónni ndax lii mu leen di defloo fonk ngeen ko lool
moo xam seetaan na ko wala mu déglu ko du leen mas a xeeb dana ne ñii ma fa yebal ci sëñ Mourtala day li ma bëggoon defal nañ ma ko bu ma demoon du ma def lu gën lii mu ngi ñaan nag yàlla ci daraja Serigne Touba ak yonent bi ak bis bu tedd bi sa borom yàlla na faj seen aajo yàlla na leen yàlla fay lii moo di mbokk Serigne baa ngi fàttali ne sëñ Mbay ñi ngi yebal na fi teewal na fi maire Meewaan muy Cheikh Sall Ablaye Tall maire Mboro teewoon na fi ci suba sëñ bi dalaloon na ko lu yàgg ñu toog waxtaan nee na docteur Babou itam teew na fi mu ngi koy sant di ko gërëm di ko sant ci taxawaay bi ak disponibilité bi mu am ci waa dëkk bi ak laabiir gi ak taxawaayam bu rafet nee na lu mu defal population bi rek moom la ko defal. nee na mi ngi sant tamit sëñ Amadou Ka kër ji bi sukkay teew na ànd ak i bokkam ñëw ci bis bi wuy si ko sëriñ bi nee na bis bi rek la am ndax ci la jaayanteeg sëriñ Touba ak maamam sëñ Abdoulahi baayam sëñ Cheikh Daa Rahman ngir liggéeyal leen fii ci Mboro fii ci wetu tefes gi nga xam ne ku ko fi fekk xam na ne fonk nga ko teg nga ko fenn te bëgg nga ak yëkkati koom bëgg nga réussitam te bëgg nga mu am ngërëmal yàlla ndax bis bii ci lay jaayante ngir sàkk loolu ci boromam kon nag ku ko fi fekk rek xam na ne bëgg nga mu am lim bëgg sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nee na lim bëgg a wax lépp xajut ci kàddu yi waaye na ñëpp xam ñi fi teew ne moom sëriñ Mourtala de xolam sedd na guy yi ndax jëmm yi fi teew duñ ay nitu caaxaan te bàyyi nañ itte yu bari waxuma la dara weeru koor jug ci ni mu jafee bàyyi seen ndogu mbokk yi bàyyi seen mbokk yi soxna bàyyi seen njaboot ñoo bokk ak moom jataay bi ngir rek ñu xam ne fonk nañ ñoom fonk nañ ko sëñ Mourtala neen loolu lépp gis na ko te lu rëy la ci moom nee na nag moom mënut a fay waaye yàlla am na fay mel na li yéen xam ngeen lan mooy bis bi bisu laylatul xadar bii sama borom moo ko fonkal boppam moo tax mu seet at mi yëpp daal ne man bisu laylatul xadar laa tànn ngir liggéeyal ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba na ko ñëpp ñaanal moom itam mu gudd fan te wér te yàgg koo màggal ndax wax dëgg yàlla day ah Daa Rahman dëgg la ñu ngi ko fay màggal waaye kum fa soxla rek nga fekk ko fi te kum ne ñi mu koy yëgal ñëpp amu ci kenn koo xam ne da nga dëkk Daa Rahman lu ñuy def Daa Rahman lu mu rëy su la sëñ Talla soxlaa da nga bàyyi loolu ñëw wuy si ko ndax moom juboo loolu daf cee jubóog ay bokkam ndax moom ku fonk ay kilifaam la fonk ay magam ay nijaam ak i magam ñu ngi fii waaye sëñ Mourtala ku joxe cër la ku baax la ku am yar la ku am pëstéef la nijaam seera na ko ci suba te diine rek lay dund moom la bëgg lu baax rek fonk doomu aadama loolu lépp ñu gis ci moom nag moo tax bu amee itte ci njabootu sëriñ bi rek ñëppay jógandoo nii la mas a mel nii lañ ko mas a xamee waajuram it nii la ko yare te man teewuma musuma teew waajuram di ko gàggante macha allah nit day am loo xam ne sama borom moo koy fàggul mu ñëw ci àddina rek tënku ci mbaax macha allah yal na yàlla lafal ko cat ñii fi teew ñëpp nag xam nañ ne ay nitam lañ te fonk nañ ko moo tax loolu xamee na ko noonu it nag su mënoon kenn ku ne da lay téye ci loxo santal la boppam wax na la yow sant naa la gërëm naa la li nga ma defal neex na àgg na ci sama xol waaye nag bu ko waxee boole ko ñëpp rek ñu xam ne noonu la demee sëriñ bi nee na ngeen nuyul ko sëñ bu baax te ne ko tey la ko gën a fonk tey la ko gën a jàpp yàlla leen boole muy mbokkam di xaritam di wëllëreem loolu mu koy waxal lu baax fu mu tànte di ko waxal ci njaboot di ak ay taalibeem sëriñ bi neen lu sori ci moom la nee na baax gu mu ko waxal rek ne ci moom la ne ci moom yi la ne nee na moom moo baax rek nee na waaye daf may fàttali bi ñu yoree daayira daan jóge Kaolack di siyaare ji njaareem bu ñu agsee ci sëñ Mor Mbaye Cissé photo yi kilifa yëpp la def ci biir boobu bu ñëwee day teg régal bi ci benn daal ne nee leen fonk naa kii bu ñu agsee ci sëñ Alaaji Malick mu ne nee leen fonk naa kii ñu ne fonk mu ne wax leen ko ca kaw ñu wax mu ne waxaat leen ca kaw mu ne xameen lu tax moo leen Tidiane mooy magi murit na ngeen fonk Tidiane dégg ngeen maamam sa maam Seexuna Ahmadu Xadim moo noon lam yan hu ne sajjurun wala waxidu wa umuri ilal jinaani hiidu ñu ne ko loo bëgg a wax mu ne lam yan hu ne jublu ma man sëñ Bamba sajjurun ay jajju wala waxidu wala ak weddi wa umuri man sëriñ wa umuri sama dund man sëriñ Bamba hiidun feet la ilal jinaan ba àjjana ñu ne ko Xaadim foo ko amee mu ne ax fa liya
siral ma suuna leew hubban wala ilaha illa laahu faliya feeñalal nañ ma ñu ne ko luñ la feeñal mu ne siral ma soona laay secret ma soona laay sëñ Bamba samaam ne ña fi jiitu woon di wut lu baax ci yàlla seen secret yooyu la ma yàlla feeñalal ñu ne ko tax mu ne hubban cofeel wala ilaha illallah amul benn buur buro yàlla addan yi jubale ma allahu yàlla samaam sëñ Bamba Xaadimu Rasuul mooy jàkkaarloog yàlla borom bi subhanahu wa taala naan ko ya rabbi ya rabbi ya rabbi ba ci yàgg yàlla ni ko yoot mu ñëw mu ne ko ahmadu borom jaam yi bul waxati ya rabbi mu ne ko lu may wax mu ne ko deel wax yaa jaari sama dëkkandoo bi kon Cheikh Mamadou Mourtada ay kàddu la noonu yëkkati de seedeel ni la noo ngi fan nekkoon ak démb yow nga nekkoon fa ak wayjur wa si ko nag may na lu nekk ndax sunu koñ at mu jot nga ñëw fa seet si Ali Mbaye sunu ndiyaay te loolu ak kóllëre la lii nag lu ko gën a rëy amul fenn saw doxin rafet na te nekk kenn ku nekk xam na ne sëñ Ali Mbaye sa Ibrahima Wilane la yaakaar waaye sa Ibrahima Wilane même yaakaar da ko ne jàkk ni ko Ali mu ni ko mu ni ko Cheikh Mouhamadal Mourtada mii mooy man ci yow may moom may moom waaw Cheikh Mouhamadal Mourtada jikko ju rafet moo la may li nga am ñëpp dañoo bëgg a doon kilo ak 2 kilos te 50 grammes mënta ñàkk foog 50 grammes am di ni nga mel yàllaa la ni melal yàlla na la cat seexlu sama cat ak sama catu morom allahumma la adru sa maam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa dañoon ab coono moo tax ngay daj coono bi ngay daj sa maam liggéeyal na yàlla nu ne sëñ Moussa Ka wax na ko keroog bañ boolee sa maam ak yëkk wa ca mbedd mu xat moo xam dañu wut ak ay jéng wërale ko yiwi yëkk wa jàkkaarloog sa maam borom Tuubaa Xaadimu Rasuul sëñ Moussa Ka wax na ko ne ba yëkk wa ba yëkk wa riiree jëm si ci borom Tuubaa Xaadimu Rasuul wuute wul ak boroomi laaf amuli buum ba mu ñëwee ba jub ko faf nërmeelu xooj gani fallit fa kanamuk jibrilu ku weddi lii yëral jësaaw sa kóor kon te nga xam ne góoga góor a mat góor nee na su doon waliyu fayantoo kon mu aral leen ba xëram ya gàntu ndax sàmma ngeer la daaneel gayneem nga moo rey noonu ya Muusaa labal fa aw na xotti yoon wa noonu labal ba ñami rey noonam ya Cheikh Bamba ne maa leen joxoon seen mbuut ya alhamdulillahi rabbil alamin alqaa'il fi muhkami tanzil inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr wa salaatu wa salaamu ala asrafil mursalin سيدنا وحبيبنا وسفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi yëkkati nuyoo l'islam bu sell boobu jëlee ko ci suñu xol jëmale ko ci jëmm sëriñ bu tedd bi di sëriñ Mourtada Mbacké mi nga xam ni moo waral bés bi tey ñu ngi koy nuyu ci turu El Hadj Diouf ak ci turu délégation bi ñu àndal ñu mën ci lim Mamadou Wade mën cee lim sëriñ Naar Ndiaye ak sëriñ Bass Ndiaye waaye ñu mën see lim sëriñ Modou Seck ak i rakam ndax ñoo bokk liggéey bi man see lim aussi Amadou Moussa mi nga xam ni moo jiite mouvement ànd defar ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di nuyu monsieur Mansour Ba adjoint au maire di ko yóbbante nuyoo ci le maire de la ville de Darou Khoudoss monsieur Magor Kane di nuyu kilifa yi fi teew yépp ñu mën see lim Serigne Modou Ndomb Diouf mu Daaru Salaam Diouf ak ñi fi nekk ñëpp sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ndokkeel ci bés bu màgg bi nga xam ni bés la boo xam ni si la ñu wàcce alxuraan waaye muy guddi goo xam ni moo gën junniy guddi kon si yàlla dogalee nga woote ko boole ñu ci aw yiw nga ñu bëggal yal na ko yàlla nangu laylatul xadar bis bu màgg la boo xamante ni képp koo xam ni organiser na ko boole la ci rek amatoo fayam Mamadou Wade depuis bin kooree daanaka teg ci semaine dañul di ñu fàttali bis bi ñu amoon yéene lool dañ programme woon ni fi la ñuy ndogoo tey
waaye jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam. tey ci ngoon dañu demoon Daaru Juuf benn dëj man sax maa mujjee dem ak ñoom naar ñi ndax El Hadj dafa jàppoon waaye loolu moo ko bàyyiwul ba ñu guddee ba léegi bàyyiwu ko ba ñun ñëw mujjee ñëwaat fii waaye xolam yépp mu ngi fi. El Hadj vie ba aussi dafa am empêchement yu ko téye Tiwaawan ci wàllu liggéeyam ci ay école privée yoo xamante ni nii responsable la ay responsabilité la fa yor loolu moo ko teree ñëw. kon su ko defee ñu ngi lay nuyuwaat di la sant di la gërëm wax ni commune Darou Khoudoss dafa am sens bu rëy mooy que dafa am ay kilifa diine yu fi nekk yoo xam ni ñun waa Ànd Taxawu Suñu Gox ak El Hadj Diouf dañ leen di tiitaroo te bépp foyer religieux boo xam ne mu ngi fi ñun dañ ko jàppe ni patrimoine culturel la boo xam ni dañ ko war a accompagner dañ ko war a fonk muy fii ñu ñëw tey nga xamante ni daara alxuraan fi ne jàngale moo fi ne ak jàng tey di bisub alxuraan kon patrimoine la boo xam ni dañ ko war a fonk dañ ko war a accompagner comme Daaru Salaam Diouf ñu ngi ziyaaraat Serigne Modou Ndomba di ziyaar Serigne ba Serigne Modou Mbène ak général ak ña fa nekk ñëpp muy Daaru Diouf bi nga xamante ne aussi sëñ Thierno Diouf xalifa sëñ Mor Diouf jàtti moo fa nekk muy Daaru Mbooy muy yeneen kër yoo xamante ni nii lu mel nii dafay am ñu koy teewe waaw loolu nag sagu commune bi la moo tax ñun lépp loo xam ni am na fi ci kër yooyu rek luñ mën dinañ ko si def luñ mën dinañ ko si def pour mu jag ndax chance ngeen te xéewal ngeen ci dëkk bi kon su ko defee El Hadj Diouf nee na mu ngi lay ndokkeel ci bés bi di ñaan yàlla ñu teewe ko at yu baree bari nee na tam mu ngi sàkku ci yow ñaan ci bés bu màgg bi yaakaar na sa ñaan mu ngi lay tàllal ay loxoom di sàkk nga ñaanal ko ñaanal commune bi ñaanal dëkk bi yépp ñaanal réew mi yàlla def fi jàmm waaye mu lay seedeel ni sa jëwriñ ji di Modou Wade ñoom ñaar benn lan waaw wax dëgg yàlla ni mu ko jàppee macha allah yiw rek la ko yéene jàmm rek la ko yéene moo tax fi ñuy waajee ba fi ni ñëw téléphone am bi fayul ci fu ngeen toll loolu nag yéene la rek bëgg a boole El Hadj yi wi la rek kon sëriñ bi ñu ngi la koy gën a dénk waaw ñu ngi la koy gën a dénk kenn la ci Ànd Taxawu Suñu Gox ci moteuru Ànd Taxawu Suñu Gox yi la bokk waaw yal na yàlla guddal fanam defal ko wér waaw may nuyu bu baax El Hadj Cheikh Fall moom li naan cere ak ñebbe la sëñ Modou cin la boolewun ca tool ya la ñu ànde ndax ñun depuis jubaas gële la ba fii muy sunu mag ju baax lépp lu ngeen ci wax ci moom rek des na rakam laay maaseel di Pam Ndiaye man ak moom ñuy ànd daan ànd guddeeg bëccëg mage moo ñëw ak responsabilité yi ñuy gën a gisee mais xam naa ne xol yaa ngi gisee kon ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal bu baax waaye di nuyu bu baax Amadou Moussa xam ni moom moo toog ak mouvement ba mu neex ko mu wa El Hadj Diouf ni ko yow laa gis ni war naa mën a ànd ak yow yaa ngi wax sànq dem bañ fa dem yal na yàlla guddal fanam moom it li tax mu ñëw choisir ñu pour ànd ak ñoom yàlla na ko yàlla mottali. asalaamualeykum mbooloo mi ñu jëlaat kàddu ci ndigalal Serigne Mourtada Mbacké Serigne bi nee na mu ngi del di nuyu ñëpp di leen sant di leen gërëm nee na mu ngi dalal délégation bi nga xam ne mooy délégation monsieur le maire Magor Kane muy maireu Darou Khoudoss mu yebal fi Serigne Mansour mii mu mat ndaw taxaw fi taxawaayu maire te manquélul dara ci yónne giñ ko yónni nee na dal na teey na yàkkamtiwut yàgg na fi waaye feeñul ci kanamam benn yoon sëriñ bi nee na mi ngi lay dalal jàmm mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ci taxawaay bii nga xam ne taxawaay bu mat la nga taxawee fi taxawaay monsieur le maire mel na ne tey waa Darou Khoudoss yëpp tey yaa leen fi teewal waaye manqué loo sa bopp benn yoon kon nag matal nga liñ lay yónni nee na yow ak mbokkam mii di sëñ Ousmane Diouf sëñ Modou Diouf mu ndombo nee na moom itamit miin na barab bi
wëllëreem la mbokkam la xaritam la nee na taxawaayam rafet na ci gox bi rafet na ci askan wi nee na turam foo ko tudd ci Mboro ñëpp ne eskay nee na te loolu doxin wu rafet ak jikko ju rafet moo ko may nee na mi ngi koy dalal di ko sant di ko gërëm nee na mi ngi sant tamit sëñ Modou sëñ El Hadj Diouf ak sëñ Modou Wade waaw sëñ Modou Wade moo fi teewal sëñ El Hadj Diouf mi nga xam ne responsable politique la jiite mouvement nee na sëñ Modou Wade mi moo ko fi teewal nee na ak maam Tooy Diouf imam Tooy Diouf ak sëñ Naar Ndiaye ñoo ñëpp ci délégation bi lañ bokk nee na ak sëñ Ousseynou Ndiaye sëñ Basirou Ndiaye waaw nee na sëñ Modou Wade yow moom ku tudd sëñ Modou Wade ñu ne mu sëñ Mourtala nee na du loolu dara fayu ko nee na Serigne Touba rek moo leen boole nee na da nga amuk taalube te koo gis mu bokk ci sëñ Touba rek nga jàppe ko sëñ Touba nee na noonu rek mooy yoon wi nee na taxawaay bu rafet la bind bu rafet nga joxe nee na moom itamit amul benn jataay bu muy toog wala benn tolluwaay bu muy toll te xelam du dem ci yow mi ngi lay fàttaliku bu baax di la bàyyi xel nee na sëñ bi nee na mi ngi seereel mbooloo mi ne sëñ Wade mii ku ko taxawu la ku ko jàppale la nee na day wax ne moom mbiram moom moo ci gën ndax lu mu yëgg ci sëñ Mourtala rek nee na day daanaka da ciy jëf ba jëf ci lu mu mënut nee na du ci am sago loolu nag xëy na lu ko yàlla def ci moom la ñun ñi nga xam jaxasoo nag sëñ Mourtala yàgg ci moom miin nañ ko ci moom at mu jot bu ñëwee nii la sëñ bi danaan sëñ Wade mi taxawaayam nanga ko sant bu baax ndax taxawaayam dafa kawe lool sonn na ci bis bi te ba mu ca dalee sonn boobu daanaka ba mu xamee ne bis bi jàpp nañ ko nee na ci la ci tàmbalee sonn ba bis bi ñëw nee lu mu ci def rek xeeb ko te it ku ne da ciy nekk ba pare di ci soññ ñeneen ñi nañ ci jàpp kon nag sëñ Wade na nga xam ne sëñ bi nee na moom li nga bëgg sëñ Touba rek moo ko mënta incha allah na sa xel dal na nga rafet njort bu baax sëriñ bi nee na kon nag ñi mu lim délégation bu ñu àndee da ngay lim ñii waaye ñi ci des xëy na doo àgg ci seen tur waaye na nga xam ne fardu kifaaya lay doon soo tuddee ñii rek tudd nga ñëpp sëñ bi daal nee na bis bii rek la am ku ko fonkle xam na ne fonk nga ko ndax bis bii ci liggéeyal gi muy liggéeyal yàlla ci bis bii la ko bëgg a seereel kon nag ku fi teew ku nekk sëñ Mourtala xam na ne am na foo ko teg kon nag monsieur le maire boo demee nga santal ko waaw nee na mi ngi sant tam sëñ Alaaji Cheikh Fall nee na xaritam la wëllëreem la nee na ku ko jàpp la te jàppale ko ak sëñ Abdoul Ahad Kan nee na jogob nja bu Tiwaawan jogoy Tiwaawan nee na moom it mi ngi koy sant jogoy Tiwaawan nee na mi ngi koy sant bu baax a baax moom itam gis na taxawaayam ci bis bi sëriñ bi nee na ci gàttal daal ku lim juum waaye daal nee na xolam sedd na guy sëñ bii doon jottali kàddu yi tamit kàddu yi mu jotal mat na rafet na ëpput yeesut li arab di wax xalla wa dalla loolu moo ci am kon nag na ngeen xam ne jataay bii sëriñ bu sañoon day fanaan du jeex waaye nag lii ngeen ko may ci seenu jot li muy néew mel na ne def ngeen fi ñaari fan nee na xolam sedd na guy mi ngi sant ñëpp communicateurs yi fi teew nga xam ne jëmmi sëriñ bee leen fi indi kenn waxu fi benn faute defuñu accident ci seen wax ju rafet lañ fi wax sant mbooloom sëriñ bi sant mbokki sëriñ bi sant xariti sëriñ bi loolu sëriñ bi xolam sedd na ci ndax lu ngeen def ak sant gu ngeen fi jotale moom ngeen ko defal nee na xolam sedd na moom it ci yéen taxawaay bi rafet na ndax bis bi kenn ku ci nekk ji feeñ nga ci ni nga ci war a feeñe te loolu rek moo ci am solo bis bi kenn ku nekk day mel ne moo ko moom loolu rek la leen luñ ci gis rek kenn ku ne da nga xër ci bis bi waaw sëñ bi daal mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen xamal ne daal bis bii rek la am lu ko nit di fonke rek ne soo ko wanee ci bis bi rek nee na xam na ko waaw kon daal xolam sedd na guy waaw monsieur le maire na nga jotal sa cant sëriñ bi ndax fii comme ci commune Daaru Xuddoos la bokk nee na moom ku ñu yilif ku ne da ngay nangu ko la yilif moom nangu na ñu yilifaale ko xam na ne maire bi mooy kilifa gi wax dëgg yàlla ab dëkk buñ la ca yaatalut doo fa mën a am dara doo fa mën a def dara te gis na ne
fii yaatal nañ ko fi waaw bu fi yaatutoon kon lii du am tey jataay bii waaye wax dëgg yàlla maire bi da ngay gis délégation bu ñëw dem gisaat ñeneen ñu ne foofu lañ jóge loolu mooy xër ci moom xam na ne ñu xër ci moom ngeen waaw waaw sant na leen bu baax di leen gërëm. ndax dëkk bi nga xamante ni moom lañ dëkk bu ñu la demee ci yow mii bu la neexoon daal seen place moom yow mel na leen waaye da ngaa ñëw wàcc sa bopp amul yar amul teggin amul yëg ba tax ñu ñeme la jaxasoo bi yow it nga bàyyi lépp jaxasoo bi kon Mbacke dañ lay ñaanal yàlla xam nga lépp loo nga xamante ni gaaras géej xewle na ko bu ñu geesoo gis la ak lu mu sori sori bu ñu fa dajewul sax boo ko yëgee ci sam nopp di nga taal sa oto dem ndax sa kóllëre ak gaarasu géej kon ñu lay ñaanal yàlla fan gudd ak wér yàlla na nga yeggale ak jàmm yàlla na nga yeggale ak jàmm Mbacke suñu xol seet na guy ci yow amuñu sëg pay yàlla na yàlla fay Serigne Touba mi nga xamante ni moom ngay liggéeyal yàlla na la fay damay koy wax ni ko sëñ Mountakha bu jóge woon Touba ñëw fii fekk ko mu toog du defaraat toogaayam xanaa yu wan ko taalibe rek nag waaye kon du defaraat ab toogaayam ak nekkinam fii sëñ Mountakha da koy dolli waaye du ko ni doxel nii kon Mbacke dañ lay ñaanal yàlla fan mu gudd ak wér ñun nag dañ laa séddoo ba tax na man dama koy wooye Mourtala Mboro laa koy wooye gaarasu géej gi amu ci kenn koo nga xamante ni nii sëñ bi dina gisee ak yow te du jaar ci saw tur jaar ci saw sant sëñ bi xamewul murit xamewul tijaan xamewul laayan xamewul xaadir yal na la yàlla mottali képp ku sëñ bi gis da nga naan kii man la sëñ bi gën a bëgg man la sëñ bi gën a xam yitte ji nga xamante ne ni jox na ko Mboro yitte ji ko sëñ bi jox dafa yéeme ndax kat moo fi mujj ñëw ci seeti Serigne Touba nag ci seeti Serigne Touba dañuy ñaan yàlla rek lii mu fi am yokk jëm ca kanam dama koy faral di wax ndaw ñi yéen ñi nga xamante ni da ngeen a maase ak sëñ bi jege leen sëñ bi te jaxasoo ak moom ndax jaxasoo ak moom ak jege ko njariñ la rek la lu àndul ki lor njariñ la lu àndul ak ay lor Mbacke jërëjëf suñu xool seet na guy Mansour moo naroon na ñëw waaye maanaam yaram dafa xaw a sutante moo tax mu ni ma naa ànd ak ñoom Mbaye Sall ñii Baba Ngom Ndoye Abdou Ndiaye Amadou Samb def benn délégation ñëw CRC la ci bis bi lii moo ko barkeel lii bàyyi góor a cuun ci bëccëg dafa ñëw gaaras ni ma moom kat du mën a ñëw waaye naa fexe ba nga ko bàyyi góor a cuun moo la jox loolu Mbacke jërëjëf amuñu sag pay yal na la yàlla fay yar bi teggin yi kersa gi yitte ji jotal gi Mbacke lépp mat na yal na lépp yegg Mbacke suñu xol seet na guy ñu ngi dolli nag di fasanteeg yow kóllëre di dolli di jàppanteeg yow nga dolli ñoo ñaanal ndax sa ñaan nag mu su fee jóg gaas géej lu mu sa xewle gis nañ ko day ñëw ba ca gaas ba wàcce kaamil jàng xatmu bi defal ñu ko fii ci garas bi xéwal yi ñëw jàmm di ñëw kon loolu ku la koy defal mënoo koo fay safar gi bu ñu ko defee safar gi bisub safar ba kaamil yu ñuy jàng moom mii mooy jàng si xatmu bi dagg itam yëpp ñëw jàng si ko kon kii mënuñu ko fay Mourtalaam ñëpp nag
Mourtalam ñëpp waaye ñun gaarasu géej den ci raw Mourtala Mboro yàlla na fan yu gudd ku lay xaar yàlla na xat man nag dama mënta wax ci moom ndax fi ma yegg ci moom moo tax daanaka bu may wax ci moom daanaka sax damay dem ba dootuma xam lu muy wax ndax cër bi mu ma jox mi ngi nii fu ma wooyee ni ma Baye Mor te nag du sàllu kenn de Baye Mbaye ak Baye Ndoye ak ñëpp Baye muy ànd ak sama sëriñ Cheikh Jëmb Fall surtout maam Cheikh Rahim Fall ma ni leen bu leen ma jàppe Baye de Baye ji d'accord naa ci de waaye nag li ngeen di sant taalibe yi sant leen ma ko li ngeen di teg taalibe yi na ngeen ma ko teg bu leen ma jàppe Baye kese nag kër gi bañ koy tàmbali liggéey fii yëpp ay montagne la woon ak i garga mboose booba ma nga ca daara jële sëñ Ngounda Fall sama sëriñ mooy xalifa sëñ Modou Moussa Fall fi mu nekk nii tey ñaari doomam dañ fee ñëw muy Cheikh Jëmb ak sëñ Modou Fall ñu jëm kër Kanji gëlee doon fa seet seen mbokk bañ demee bay romb sàkket wa man ni leen kër gi de moom duñ ko romb ndax am mbàkke fi nekk sëriñ Tuubaa moo nekk fii ci kër gi ne leen fi jàdd siyaar ko ñu daal ni ma kooku dañuy jàdd siyaar ko ñu jàdd yëglu ci buntu néeg bi fekk na booba mi ngi ak nit ci biir néeg bi ñuy waxtaane liggéeyu barab bii moom la woon lay saari ak jang ñii ak beneen mbokkum taalibe ñuy waxtaane liggéeyu barab bii booba la ñu war a songu barab bii liggéey ko ña ngi ko doon waxtaane foofu ca daara joojee ba ñu nuyoo yëglu mënuñu bisimilah ñu yëg si ma siyaar ko Cheikh Jëmb ak sëñ Modou ñëw siyaar ko Mbacke Fall man leen ñii nag setu Cheikh la ngay setu suñu suba dañoo romb ci sàkk lu man leen lu ngeen jàll ci egg si wu leen siyaar ko ñu dugg fa siyaar ko lu mu ñu ca tegal mooy sama listixaar jàpp na moom mii sama listixaar jàpp na ndax su may santaan waxtaanu bu liggéeyu Serigne Touba maam Cheikh Rahim Fall egsi sama listixaar jàpp na keroog loolu lañ ci tegal ñu waxtaan fa ba nañu jàppee sancu liggéeyub daara ji mu ànd koog ñun jiital ñu nekk suñu kalam nekk suñu ginnaaw dañu ñaanal ba ñu defar daara ji muy daara ji tey yàlla na fi jàmm sax ba yàlla na xéwal yi yokk suñu xol seet na guy mu dëkk nag ak waa dëkk bi kenn jëppiwu ko jox cër bi dëkk bi ak xam amul pël amul wolof amul séeréer sëñ bi ñëpp la jox cër bu xewlee suñu bokk pël yëpp ngay gis ñëw taxaw ci bisam bii ñëpp ngay gis suñu mbokk gëndar ñi ñëpp ngay gis ñëw taxaw ci bisam bii amul olof amul séeréer amul pël sëñ bi xamewul murit xamewul tijaan xamewul laayeen xamewul xaadir Sëriñ Tuubaa loolu la doon liggéey Sëriñ Tuubaa noonu la doon liggéey kon Mbàkke jërëjëf Mbàkke suñu xol dafa sori lool ci moom. ñiy jëlate kàddu ci ndigalal sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbàkke sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mu ngi ziyaarante ak yéen mi ngi leen di dalal jàmm ci barab bii nga xam ne fi la jaayantee liggéeyal maam ju baax ja di sëriñ Touba dafa si yéene ko ànd ak jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp sëriñ bi nee na mu taamoon bis bii di bisub laylatul xadar di bis bu yàlla gërëm fas yéene ci ànd ak jullit ñi liggéey ci loo xam ne yaakaar sa borom nangul ko lépp mu bokk kook yéen sëriñ bi nee na mi ngi nuyu délégation waa gaaraasu géej nga xam ne Baye Mor Samb mu baax mii moo ko jiite mu doon taalibe Cheikh Rafal yàlla nañu ko yàlla fayal nee na ki ko jiite di jiite gaaraas bi
di sëñ Mansour Ñang dégg ngeen Baye Mor li mu wax léegi yaram wi xaw a sutaate waaye sëriñ baa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yëkkati bu gaaw delloo ko ci sagoom nee na waaye Baye Mor mii teew tey doy na lépp nee na waa gaarasu géej yéen de bu leen di xool bu gisee taalibe yi ak julli yi fii daje yëpp nee na dana gërëm dana sant xolam dana set waaye waa gaarasu géej nee na da ngeen xam ne yéen kenn ngeen ci moom nee na nii ngeen ko tuddee sëñ Mourtala Mboro ni ngeen xam ne moom itamit yéen tudde na waa gaarasu géeju sëñ mu sëñ Mourtala Mbàkke nee na ba mu fi nekkee ba tey nee na xam mag ñi jiite gaaraas bi nee na ñu doon nit ñu yiw nit ñu baax nee na boo wàccee ca gaaraas ba képp ca bunt biir dëkk ba di ñëw fii jàppandi gi ngay am ak sawar gi ñu lay sawar a indi fii nee na loolu lépp da koy dégg te loolu yëpp ci yéen la nekk man mii xam naa ci dara dama yàgg naa wàcc ca gaaraas waaye su ma nee sëñ Mourtala Géej rek dañuy sawar ne ma gaay dugg ci oto bii xefe xippi ñu agsi ma ne ko gaaraas bi kat am nañ pësteef sëñ bi kon nag sëñ bi day toog fii waaye lépp xam na ko loolu nag bokkut ak li ngeen xam ne yéen a ko seq ak moom mi dëkk fii ndax boo demee ci Masalik sëñ Touba dafay wax ne yaari yii amul lu ko ëpp tuyaaba mooy maye ndox ak yóbbu nit ci sa daamar moo tax sëñ Abdoulahi it foofu la jaar nee na yóbbu nit ci sa daamar gisut lu gën a barkeel métier moomu muy métier chauffeur kon nag ku ko xamut yaa ko xamut waaye maamam loolu la wax sëriñ bi sa digg ak waa gaaraas bii du neen cosaan la kër gee ci Mbàkke di kër sëñ Cheikh Daa Rahman chauffeur bu ci dem ba sonn wala nga bëgg a dallu ca buntu kër ga ngay ñëw gaare ñëw dallu ca biir soo soxlaa biir kër ga moo xam ndox la wala toilette yi foofu ngay dem benn kër boobu ci dëkk ba moo am loolu te sa kër waajur bi la muy kër sëñ Cheikh chauffeur yi nga xam dañ doon dawal ba retraité muy Alaaji Baara Mamour Diop ak Baye Modou Bodé yàlla na leen yàlla yërëm ñoom ba ñu liggéeyee ba retraité jox seeni doom dañoo ñaan sëñ bi ne ko dañoo bëgg nga may ñu ñuy jataay ci buntu kër bi ndax fii yaatu na am na tawféex am na ker ñu def ko muy suñ barab boo xam ne dañ fii dajaloo sëñ bi ne lépp lu ngeen fi def te araamut rek may naa leen ko ci kër gi ak ci buntu kër gi ba tax na ku leen doon seet foofu nga leen di seet réunion sax foofu lañ koy defee kon nag li la boolee garage bi du neen sëñ Cheikh bi mu fi nekkee bu mosaan départ Daa Rahman ak oto bi waa garage Touba bi ancien garage coxeur yi ak chauffeur yi xàmme woon nañ ko ba buñ ko séenee ñu ne sëñ Cheikh Daa Rahman a ngi ñëw dañuy taxaw ci tali bi upp ko ne ko nii moom rek lañ ko ñeme woon a def ci kilifa bu taxawee ñu ne ko sëñ bi taxawal ñu siyaare sëñ bi taxaw ñu siyaare ba noppi ne sëñ bi carnet chauffeur man keroog laay doog a xam carnet chauffeur sëñ bi daal dugal loxo bi ci poche bi daal di génne ñu ne ko Mbàkke yàlla nga fi yàgg nga xam ne moom dafa yàgg bëgg chauffeur yi bëgg garage bi kon nag sëñ bi ñii liñ la bëggee nii du neen yàllaa tax yow tamit gis nañ ne jàpp nga leen fonk nga leen sa Baye Mor Samb mii nag nii nga def rek ci diggante sa doomi sëriñ yooyu ñu ñëw fekk sëriñ bi foofu da ngaa feddali kóllëre da ngaa dëgëral jéegoy maam Cheikh Rafal waaye nag loolu rek moo war a maam Cheikh Rafal daf ne yéen day na ngeen xam ne man la sëñ Bamba di sama sëriñ waaye yéen taalibe yéen maay seen sëriñ ndax fukk ak juróom-ñeent laa fekk ci sëñ Touba ma ñeent fukkeel leen waaye keroog ba ma gisee sëñ Adama Gueye mu di ma yóbbu ci sëñ Touba ba may dugg ca Mbàkke Kajoor di jébbal sama bopp sëñ Touba keroog la ma taalibe jàngal boppam man ak taalibe moo ñëw def jëmm jàngal ma boppam waaye kenn jàngaluma ak taalibe waaye ku dut man maa la jàngaluk taalibe loolu Cheikh Rafal loolu la wax sëñ Mor Mbaye Cissé dafa toog ci njaareem benn mbokki taalibe ñëw daal di koy siyaare si nuyu ko ba noppi tàllal loxoom ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma jàll sëñ Mor ne ko toogal tuuti may ma am taalibe yi ñëw siyaare mu ñaanal leen ñu dem kooku xaw a jaaxle am daayira bu ñëw di ñaanlu waa ji ne xaaral ma raaxaloo ci daayira bu mu ñaanal ma mën a dem mu ne ko ndongali yow bokk ci yow toogeel ne waa ji toogaat ñeneen ñëwaat fa di siyaare
mu ñaanal nii waa ji toog rek ba yàgg mu ne ko ndongali kaay mu ne ko yow yaay kan mu ne ko may diw sëñ Mor di ko xool ba yàgg mu ne ko xanaa Baye Fall nga mu ne ko waaw kuy sa sëriñ ci Baye mu ne ko diw sëñ Mor ree na tekk ba yàgg mu ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko tey laa doo ko gis de mu ne ko waaw xamoo nu ma def ba xam ne Baye Fall nga mu ne ko déedéet mu ne ko jëmm ju yàlla sàkk dafa lay boole ak aqib ak ratib ñoom ñooy bind safaan di bind yiw doomu aadama boo gis mu ngi ànd ak ñaari malayka yooyu xam nga ko amut mu ne ko Baye Fall xam nga lu tax mu ne sama borom daf leen sëñ bi daf leen a fàggul bàyyi leen ci géeju sama borom ñuy féey rek mu ne loolu neexut a xam de mu ne Baye Fall rek moo ko amul kon na nga xam ne Baye Fall fa ko sëriñ bi làq moom rek moo ko xam sëriñ bi yàlla na leen yàlla fay sëriñ baa ngi leen di seereel mbégteem bu ngeen fi ñëwoon képp joxewu leen dara rek ñu ne waa gaarasu géej ñëw nañ ci bisub sëñ Mourtala bi sëñ bi nee na loolu sedd na xolam waxuma nag ngeen di ñëw xir di yëkkati siyaare di ko jox nee na lim leen jàppe sëñ Touba moo tax seen yitte ak seen positif ak cofeel gu ngeen am ci moom diggante bi dara jafewut ndax yéen ndax seen oto rek a fi ne waaye lu ngeen dégg ci moom rek da ngeen di daal di jóg kon moom lim leen defal lu nekk moom dafay jàpp ne lu ko war la ndax dafay ñëw taxawaay bëgg a taxawaayu sëñ Touba kon nag lépp luñ fiy def ci diine te sëñ Touba noonu la daan doxee nee na moom noonu rek la fas yéene doxe jullit ñëpp a ko fi moom sëñ Mourtala waaw loolu la seere waaw nee na Baye Ousmane Dieng jóge na Thiès ànd ko njabootam yëpp teew ak wëllëre mu ñax sëñ Baara Fall mi ngi nii teew ak sëñ Massamba Ndiaye Baye Samba Diouf ñoom ñëpp ñu jóge nañ Dakar ñoom it fii lañ yendu ci kër gi nee na ñu ànd ak ñoom jataay bi waaw nee na sëñ bi daal nee na leen seeral mu ngi leen seeral ne xolam sedd na guy ñi ànd ak Baye Mor Samb nee na ñoom ñëpp sant na leen nee na Pablo a feeñ na ci bis bi moom it nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal wallaay loolu da kon dundal na kóllëre ndax biñ jógee ci ni ñëw ci Cheikh Ibra Fall dañ koo mos a laaj ne ko Cheikh Ibra Fall xam nga doomi sëñ Touba ñu wax sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi mu ne sëñ Abdou Mbacke ah kooku xamewu ma ko fii de daje nañ jamono ñetti yoon su ma wàccee jamono di seet ku ma mat sëriñ daje fa ak moom it muy wut ko mat bàyyi ba muy ñetti yoon ma seet sëñ Touba mu mat ma sëriñ moom it mu seet ko mu mat ko bàyyi yàgg naa koo xam de. ku ne xam na ni boor yi nu jóge rek dafa sedd ci guddi gi rawatina fi nga xamante ne fi la ngelaw li ëppee waaye jëmm ju tedd ji jaral ñu ko ndax lan yaram ndax lan jomam ndax lan ngoram ndax lan xam-xamam ndax sama waajuru alxaaji Maxtaar Sekk Mbooro daan na wax naan doomi soxna ju nekk jamono ji nga maaseel mooy sab tool waaye boo amul yar amoo ay teggin tool ba day booy te tabaarakallaahu yaram ak ay tegginam Cheikh Seydi Mouhamadul Mourtada laa gis koo nga xamante ni loo yaru bu la nuyoo dala yaraat ndax jamono da koy yëkkati mu wàcce boppam ba gën a suufe ñooñ jamono ci jamono kon ku mel noonu bu ñu ko amee ci tund wi tabaarakallaahu dañ koy fonk sànq rek laa koy jëw daan ni sang bi bu duggoon biir Mboro wala fu mu mën a doon ci réew mi dinañ ko dalal yaatal ko ndax si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ji na ko ci réew mi ji ko ci biir jullit yi waaye mu dikk ba fii sanc fi na mag ña daan def wéet doomi soxna day ñime wéet doomi soxna day ñime wéet ngir yar ay ndongam ngir def ci ñoom jom ndax sama waajuroo daan na wax naan doomi soxna ak doom ji nit ñi soxla duñu benn ñu ne ko lu tax mu ne doom ji nit ñi soxla jàmbaar lay doon ju nangoo liggéey yàlla ubbil ko ay bunti wërsëgam muy dog muy mu gàccee te du ko nettali waaye doomi soxna jàng lay njëkke teg ca xam-xam teg ca xàmmee nekk ci li yàllay digle te di ko digle bàyyi li yàllay tere te di ko tere yàgg ci biti ba nit ñi fatal ko seen bopp mu bañ a bàyyi li mu jàppoon ba ñu fat ko kenn du ko fàtt te du fëttale te ñaari kàddu benn jëru cee xeeb muy teral ak toroxal
ndax ki la teral li mu la yéene ci lu baax la def bu mënoon lu ko ëpp def ko waaye ki la toroxal li mu la yéene ci lu ñaaw la def la mu ca man bu mënoon lu ko ëpp def ko mutanabbi ni ida anta akramtal karima malaktahu wa in anta akramtal laima tamarrada kon asgor du jaay waaye ku ko yëg yaa ko moom ndax asgor ak ngor ak gore dañoo nduróote duñu benn asgor ñaar ñu ko jure yemab juddu kenn mënu caa jam sa morom ki gore yem ci du laal daree kenn waaye daraan du dem ci kenn gor si gore xam ngor te am ngor mooy dog buumi gàcce te du ko nettali ndax asgor dina def ñeent waaye asgor du def ñeent asgor dina dimbal koy tooñ asgor dina jox koy xañ asgor dina teral ku mu xamul waaye asgor du soppiku asgor du wét di wor asgor du digali mu narul te gor si gore xam ngor te am ngor juróom benn médaille lay rango door a nekk cadre muy ñàkk dese ngor mer ànd ak sago tiit desewu fit xam lu jara wax noppi wét li ko ngoram alala mu ci njariñ ay bañam yàlla ni ko yonente yàlla Muhammad kon fa idha alladi baynaka wa baynahu fihi adawatun ka annahu waliyun hamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa zu hazin azim kon Mbàkke cër bi tabarakallahu day sa mérite ndax ni nga def doomu aadama yii fonk leen wàcce sa bopp ngir ñoom ndax boo diisoon dina la jéem a yenn ndax jëmmi njariñ nga waaye tabaarakallahu nga oyof ngir man ñoo jariñ ndax tanazul dafa am solo te day jikkoy kilifa mooy koo nga xam ne bu nekkee ca kaw yegg ca moom du yomb waaye wàcc lu boppam ngir mën a jariñ nit ñi ñun suñu sëriñ moo ñu ko dénk sëriñ Maam Malick moom Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour borom daara ji moo ñu ko dénk sant ñu fonk ko moom sëriñ Mourtala mi ak ñeneen ak ñeneen ndax naay faral di wax ni doomi soxna bu fekkee ña jokk ci yow képp ngay servir sëriñu tariixa boobu rek nga waaye bu fekkee ña jokk ci yow ak ñu jokku ci yow ñëpp ngay servir ay jikkoy rafet sayxul islam nga kon Mbàkke dañuy ñaan yàlla sàmm la doo sutura ci barke Cheikh Ahmadou Bamba samam xaadim rasul kooku nga xamante ni tabaarakallahu moom la sama wajuru alxaaj Maxtaar Sekk ni woon Sénégal penc moo fi toog bu jóge fa te waxtaanoo fa Serigne Touba ba fa accident tàbbe ñu jiñ la ko am déet mu ni Sénégal penc moo fi toog ba jóge fa te waxtaanoo fa Serigne Touba bu fa accident tàbbe ñu jiñ la ko kon tabaarakallahu bu Moustapha déplacé woo ànd ak xat faasa mi ak Ahmadou Bamba mi xaadim wax nga dëgg de ñàkkoon ko fi tudd rek ay accident nag am déet tabaarakallahu c'est maam si Ahmadou Bamba xaadim rasul sang boobu nga xam ni ak cofeelam ci Seydina Muhammad ku ne xam na ko asan ana soppe si Ahmadou Bamba ku ma soppal maami Serigne Mourtada loxo ca kaw bàkkaar ci suuf lam yabdu mislal Mustafa borom grand-mère ba dafa wax ni lam xarfu nafyin la wa jasmin sa maam ni lam yabdu mustafeeñ mislal Mustafa ku mel ni yonente yàlla Muhammad ka yàlla tànn ka ndax ayaa Mustafa min qabli nasati aadamin wal kawnu lam yuftax lawul axlaaxu kookoy Muhammadu rasulullah walazina maahu asidaau ala alkufaari ruhamaa baynahum taraahum rukaan sujadan yabtaxuuna fadlan min allah wa ridwaana lam yabdu mislu Mustafa Muhammadi mu ni lam yabdu du feeñ mislul Mustafa ku mel ni yonente yàlla Muhammad siran wa jaaran fil bara ya sammadi gaa yi dan daan woy ngay firi après ngeen séddoo waaye ci moom laa gis koo nga xamante ne day yëkkati ngay woy wala la kenn jox mu njëkk laa jox siran wa jaaran fil bara ya sammadi nee na sirran li nëbbu wa jëra ak li feeñ fii bara ya sammadi ci mbindeef yi si Ahmadou Bamba sa maam ne kenn du ci gis ku mel ni sama turandoo Muhammadu rasulullahi ma dalana l'islam wal kufra ma turu
yonente yàlla Muhammad réere woon nañu ko xamuñu ko woon waaye sa maama ñu ko firil ndeke miim nga xaadem dell miim del am na lu muy firi miim nga ak deel ga mooy maddala naal islaama waaye miim nga ak xaaga mooy maxaala naal kufra kon madalla naal islaama wal kufra maxaa moo ñu tàllalal islam waaye moo ñu effacé ak kéefër moom yaakaar jàmm ñi Muhammadu rasulullah wa bi nasiati li kulli sama waaye mu laay biir ñëpp moom yaakaar jàmm ñi jàpp raw gi jafaru texe gi Muhammadu rasulullah ana soppe njol màkka ku fi gën a bëgg yonte yàlla Muhammad borom bari or ba tër ci Madinatu Munawwara sang boobu nga xam ne lu yàlla bi ni Moustapha ca gën a rafet sama turandoo ca gën a taaru njoolul woon si tax ca kaw gàttul woon ba ni duguj réyul woon ba ni fëtax siwul woon ba ni ruuj moom Muhammadu rasulullahi njege luur sa daaw ca digg ginnaaw ga moom njol màkka référence loolu tus nga lu bët ca rëy la ca ñuul ni kukk ku kaaral la cay weex ni tàllaaral bakkan ba ni coleet genn leer da ci circulé bu yéegee aras jaayu bu wàccee kursi yu jaayu Seexul Xaaji Malik ne min nuuri erninihi qad zanna naziruhu iza taajjala an xat xaaza min samami ana soppe njol màkka Moustapha rafet sama turandoo taaru parce que il est beau il est gentil il est adorable il est la source de tous les bonheurs il est la notre fierté et notre honneur Lamartine a dit si la grandeur du destin la petitesse des moyens l'immensité du résultat sont les trois mesures du génie de l'homme qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Muhammad ibn Abdallahi sa maam Cheikh Ahmadou Bamba ni ko kon antal karimu anal xadimu dëhral udimu fii ka sanaa i moom Muhammadu rasulullahi yaqud bi saayiri wal baatini man ñu ni ko lu tax mu ni yaquudu bi zahiri day wommet nit ñi ci li feeñ wal baatini ak li nëbb moom rasulullahi wa bi nasiati li kulli saman yaquudu bi zahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman ataahu lillahi fi kulli saman képp ku ko topp ci li nëbbu ak li feeñ ci bépp jamono moo lay wommet moom yaakaar jàmm ñi maami Cheikh Mouhamadul Mourtada rasulullahi xidmatu anil uyo basaba yëg nga ni sa maam waxut ak boppam fii ñun lay waxal ndax bu nee xidmatu woo liggéeyal Seyduna Muhammad anil uyuba asabat moo dindi ci man ay ayib ñun la bëgg a joxañ ni ñu ku ci bëgg a di denc ay ayib liggéeyal rasulullahi wal istixaamatan wa safal wa bad samaam ne ku ci bëgg ak sellte mbaa nga bëgg ak sellte ak istiqaama de liggéeyal yaakaar jàmm ñi rasulullahi li baana kawnul Mustafa reysa lii baana lii leer na ma kawnul Mustafa nekk gi mu nekk ku yàlla tànn ki raïsa di njiit moom rasulullahi li kulli mal xat fudilo rawsa sa maam si Ahmadou Bamba ne képp koo nga xamante ne yàlla garaate na la def la ngay njiit yàlla jël rasulullahi teg ko sa kaw moom jël ul xadama wu fawqa kulli raqaba sa maam si Ahmadou Bamba ne yàlla moo jël ñaari tànk rasulullahi teg ko ci kaw bépp loos moo tax moo gën a kawe ñëpp moom rasulullahi ndax yàlla mi bind kaw bind suuf téyel ñu kaw ba kaw kalkaliwul daan suñu kaw mooy yëkkati njol màkka teg ko ca kaw xurakul laman xaba sa maam ne mboolem jikko yu noble yi taaru ba ñëpp di ko naw kandar gàjjoo jikko yooyu ba ñëpp di roy ci moom yàlla ne ko wala kum fi rasulillahi iswatun hasana mboolem xeeti jikko yi rafet roy leen ci rasulillahi waaye moo ne ko jàkk ni ko wa innaka la ala xuliqin azim moom jol màkka yàlla ba mu koy tagg ko ci ay maam ndax waaja Muhammad la tudd Abdullahi baayam Abdullahi Shaybata baayam Shaybata Haasim Abdou Manaf Xusay Kilab Murata Kaab Luway Ghalib Fihrin Malik Nadar Kinaana Xusayma Mudrika Ilyas maa Mudari Xamra Shirihimi adid nizaran maadan ma yujaawizu adnaanan fa takzibu xat jaa min al alami waaye ba ko yàlla di tagg ko ci ay maam ci lan la ko tagg ci jikko ndax nan defar jikko yi bala ñoo jëm ci juddu yi ni Cheikh Seydi Mouhamadou Mourtada def Muhammadul misaalu lam yaati moo daane xasida bi rek Mouhamad la tudd waaye misaaluhu Cheikh Ahmadou Bamba samaam wax na ko waaye nee na feneen tamit naziruhu ku ñu koy xoole waaye fii dani misaaluhu ku ñu koy misaale nan kii daal moog yonente bi xaw na ñun roo samaam Cheikh Ahmadou Bamba ne lam yaati du ñëw waaye fi ma mada wa badal la yaati góor gi samaam Cheikh Ahmadou Bamba ne ku ñuy misaale mbaa ñu lay nduróoleeg rasulullahi dootul ñëw moo tax bu nee la dëkk bi yaa fi dàq ay ree nga làmb sam siñ kaw ak suuf dajoo lu ñett ba ñu sorante war ngaa xam dan la
Thank you.